Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Seen serviteur Sëñ Mbacké Mara doon ñëw bëgg leen a bàyyi ngeen seetaan nag reportage bu am solo bi nga xam ne waa Académie Minam def nañ ko ci li xew ci Assemblée nationale. maanaam li xew Assemblée mooy ay gone ñoo fa nekk te mag ña fa nekk waxuñu leen lii dëgg artuwuñu leen te olof yi dañoo wax ni artu moo gën a àtte. Assemblée bañ ko commencé ba léegi xaste la ñuy def xuloo ci seen biir. di ko ñaalu di ko méttitlu rek ndax am na yoo xamante ne nit ki mën ngaa am yërmande si jigéen même jigéen ki bu la tooñee seet mën ngaa am yërmande mais nag ñun jigéen aussi nañ xam nu ñuy waxee si biir Assemblée nationale parce que duñ la taalal micro nga ne ñu ne yow la rek nga ne man la nga wax lu la neex. moo am njumte bi moom ko jigéen ki ndax nu mu waxee la ba pare dafa wax kee wax ko mu ne ko maa tey te maa tey boobu mënoon naa ñàkk bien vrai que jigéen lañ nag waruñu dóor waruñu saaga mais nag mënoon naa ñàkk non réaction bi ñaaw na en tant que góor mënoon na ànd ak xelam wala xalaatam ba bañ a dóore wala bañ a saagawaat. ngëm-ngëmu nit dafa fort kenn waru koo laal ndaw sa ba mu waxee loolu wax ko sëñ Moustapha nekkul Assemblée xañ na doon na politique waaye nekku fa waru ko faa tudd na wax ak ministre bi liñ koy wateel nu mu koy def ak fu mu koy def ak nuñ koy doxalee ba mu waxee sëñ Moustapha loolu président Assemblée lu mu fay jëriñ na woo ndaw si ni ko lii nga wax kat tuub ko ndax bu dul dara sax sëñ Moustapha kilifa la su ko tuuboon ñu continuer seen liggéey waaye dañoo seetaan ba lii ñu laaj li mbir mi demee nii ba xeex am fi ba gaañante am fi te loolu lépp wallaay mënoon naa ñàkk. suñu amee ab jàngat ak seetlu xam ne fii mu jëm nii baaxul ndax xaaruñu woon Assemblée boo xamante ne nii jigéen dina fa yëkkati yenn kàddu yi te loolu tamit nekkul lu soxal askan wi ñaareel ba tamit mooy ab dóorante wala fajal sa bopp tamit xaaruñ ko woon ci ñi ñu yaakaar ci ndaw réew. réaction bi tamit warul wala réaction bi tamit bu waree dóor mënoon naa ñàkk jigéen kenn du ko dóor jigéen dañ koy suturaal. te Assemblée nag bu ñu demee ba Assemblée bakkan des fa wallaay la sim dina ñaaw trop. la ca topp mooy bëggatuñ kenn nekk Assemblée di yàq suñ jeunesse su ëllëg ma ne di yàq suñ jeunesse su ëllëg dañoo bëgg député bu ñëwatee Assemblée nationale na fa wax dëgg ak yar ak teggin xool population yi nga xam ne lekkuñu naanuñu di souffrir mu dem liggéeyu fa waaye bëggatuñu ay jigéen yu ñuy dóor jigéen tamit ma ne jigéen tamit góor du ko dóor waaye jigéen tamit bum tooñ góor. waa am na ci ñoo xam ni si yaakaar ñan amoon ci ñoom ña ngi koy doxal waaye am na ci ñoo xam ni wallaay la sim la ñuy def moom askan wi santuñu ci bégguñu ci te santuñu leen ko ndax nekk Assemblée ku ci mel ni Guy Marius Sagna man dama gis bu taxawee damay bég dina wax ministre bi li mu ko war a wax lépp te offense du ci am du ko dépassé du ko wax vie privée am na ñu bëri ñoo xamante ne tey li ñu yaakaaroon ci Assemblée malgré loolu amul parce que yaakaaroon nañ tey bu fekkente ni élection yi dafa jub si ñenn ñi wër ci réew mi dagaan baatu askan wi dañoo am yaakaaroon ne ay coppite dina am yu bëree bëri mais malheureusement loolu mujjul am jafe-jafe yi bëri na te buñ fàttee ne daaw ñi ngi woon ci Covid 19 mu nekk lu tar a tar daaw jékk ren kon buñ ci jógee ñu jaar benn diggante boo xamante ne ni def nañ élection am ay député waroon nañoo xool lu ëpp important ci réew mi njàngum xale yaa ngi nii di am ay problème dund bi mi ngi am ay problème ñi ngi naan réew mi am na pétrole am na gaz problème emploi lépp ne xus ñun ñi nga xam ne ay marchand ambulant lañ jamono bu nekk soxla nañ ku ñu waxal ndax ñaata jeune ñoo nekk ci mbedd mi di taxawaal ñii am nañu liggéey ñii amuñu liggéey ñenn ñi nga xam ne réew mi deful leen dara ay kii lañ ay góorgóorlu lañ yoo xamante ne ni tey mënuñu demal seen bopp mais malgré que nag ay nit ñu am jom lañ tey loolu yëpp dafa baaxoo ñu teg ko ci penc mi jàngat ko jamono bi dafa toll ci ñu tiit ndax worma yii ñun musuñu xalaat ne nit mën na toog di xotti worma wala ngay def même quel porte comment ci Assemblée nationale loo xamante ne ñun référence lañ woon ci adduna bi. li message bi may lancé waa Assemblée mooy ñun ñëpp ñu ngi ci seen ginnaaw opposition beeg pouvoir beeg ñëpp ñoom la ñuy xaar ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk Sénégal mënuñu koo xar ñaar ñun ñii ñëpp fu ñu mën di tukki tamit bu ñu amee tamit Sénégal gi la ñu indi kon li laay war a sol ñun ñii di xool di ay xale di leen xool nañ ñu dimbali ba suñuy doom ak suñuy sët-sëtaat li ñuy gis ci ñoom mu doon lu baax. di wax ndaw ñi sama moromi jeunes yi mooy ñu def ndànk ci luñ mën a dugg ak fu waay mën a féete ñu def ndànk ndax aussi tamit réew mi suñu réew
lu ci bari loo xam ne da koy yàq war nañ ci mën a tey ba bu kenn fajal sa bopp ci loo xamante ne nii am nañu ko war a mën a faj comme ñun dañoo basé woon ci am nañ ay kilifa nañ seet kilifa yi nga xamante ni aussi tamit ay repère lañ ay exemplaire lañ ñu xool ci ñooña parce que des nañ ci réew mi ba léegi. maanaam daal ñun jigéen ñi fu ñu dem teranga moo ñu fa yóbbu te comme teranga moo ñu tax a jóg ak lu baax bu ñu demee bu ñu fa déggee ay wax sax dañoo war a bàyyi rek mu sedd parce que luñ la nit mën a wax ci àdduna su la ko waxee nii mu metti la ci kanam tuuti rek boo xawee muñ rek da nga koy fàtte boo xëyee ci leneen ngay nekk kon nag nañ koy muñ rek te dem liggéey fa rek liggéey bu rafet bàyyi histoire beeg yooyu ñun jigéen ñi bu ñu dégg ci yenn détails yi daal comme liggéey rek moo ñu tax a jóg ak teranga wa salaam. ginnaaw teew bi nga xam ne teewlu nañ ko gis nañ ne assemblée nationale bi nga xam ne moo nekk 14e législature bi dañoo jàppoon ne mooy tane assemblée nationale bi nga xam ne moo nekkoon 13e législature ndax 13e législature dafa bari woon coow ba tax bi nga xamee ne élection législative yi ñëw na Sénégal yu bari ñëw fexe ba pouvoir bi amut une majorité écrasante ndax dañoo jàppoon ne loolu mooy li nga xam ne moo baax ci Sénégal mais ndekete yoo loolu aussi c'est un problème ba tax na gis nañ daal ay comportement yoo xam ne ci assemblée nationale bi Sénégal yi xaaruñu ko woon ci ñoom ndax dañoo waxoon ne c'est une assemblée de rupture mais su fekkee lii mooy rupture nag man je pense bien que ne loolu du li nga xam ne moom la Sénégalais yi doon séentu dafa am nag lu ko waral lu baree bari li ci njëkk mooy jàpp nañ ne élection yi su fekkoon liste yi dañ ko bàyyi mu dem normalement jàpp naa ne kon assemblée bi ña fay taxaw mën naa am peut-être xëy na ñooy ëpp expérience waaye liste bi nga xam ne mooy liste Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne nii dañ ko invalider indi suppléants yi tax na ma jàpp ne loolu bokk na ci li indi ay jafe-jafe waaye au-delà de tout cela loolu waru woon a jouer li am solo daal moo di ñun dafa am fu ñu leen di xaar jigéen ñi itam dafa am fu ñu leen di xaar góor ñi am ñu am fu ñu leen di xaar ñu remercier président Abdoulaye Wade moo fi indi parité mais bi ñu indi parité itam dañoo jàppoon ne dafa am ay góor ñu responsable ak jigéen ñu responsable ñu nekk ci assemblée nationale bi nga xam ne li nga xam ne nii mooy yittee askan bi danañ ci mën a taxaw waaye nag liñ gis ak loolu bokkut te itam jigéen dafa am solo ndax jigéen avant l'islam kenn ku ne xamoon na ne am na nu ñu ko jàppe woon bi l'islam ñëwee am na neneen nu ñu ko jàppee donc ñoom dañoo war a dëggal seen bopp léegi nag li nga xam ne moom la ñu naqarlu mooy jàpp nañ ne xeex daa warut a am ci góor ci jigéen ci góor ak jigéen ci jigéen ak non xeex dafa warut a am foofu parce que foofu du place xeex waaye góor itam jàpp nañ ne il doit être responsable ba tax loxoom du ko yëkkati jëmale ko ci jigéen waaye jigéen ñi itam nag ñooñu dañuy xool toujours fii metti ñu di ko laal ndax nit ki dafa am foo xam ne soo ko fa àggee rek suy réagir doo xam suy réagir nu muy réagir ba tax na kon jàpp naa ne ñu baree bari jox nañu waa Touba raison ci parité bi ñàkk am Touba ndax su fekkee parité mooy lii ay góor ak jigéen ñu nekk ci barab man faa histoire donc yaakaar naa parité bi dootu am benn njariñ waaye loolu daal nañ xam ne séentuñ ko ci ñoom liñ séentu ci ñoom mooy des ay góor ñu responsable ak jigéen ñu responsable suñ dematee bay choisir aussi député yi que ça soit muy góor ñi que ça soit muy jigéen ñi ñu choisir ku man ak ku xam ndax mën a xam su xasee am rek jafe-jafe du am waaye nag su fekkee da ngay dem assemblée nationale te mënoo wala nga dem assemblée nationale te xamoo jafe-jafe yi mën na am kon daal li ñuy wax politiciens yi moo di dañu war a am séparation des pouvoirs parce que assemblée nationale pouvoir la exécutif pouvoir la législatif pouvoir la soo gisee sax ñu bari doon wax naan mën nañoo dem ba àgg ci cohabitation dañoo jàpp ne suñu demee ba ci cohabitation xëy na pouvoir bi nga xam ne assemblée nationale am na ko dana ko téyel boppam exécutif am pouvoir boo xam ne da koy téyel boppam législatif am parce que tant que loolu amul Sénégal jafe-jafe day am je pense que daal il faut que ñu xam ne rien ne sera plus comme avant parce que nit ñi fi ñu toll ci xam-xam fi ñu toll ci ak yeewute fi ñu toll ci réseaux sociaux yi dañoo àgg foo xam ne ñu nuy gouverner aussi war nañoo xam ne Sénégal changé na Sénégal bii nga xam ne mooy Sénégalu président Macky Sall du Sénégalu Abdoulaye Wade du Sénégalu président Abdou Diouf du Sénégalu président Senghor Sénégal bii mooy Sénégal des années 2022 nga xam ne gone yi nga xam ne par exemple 2000 lañ judd woon ñëpp tey ay électeurs lañ jigéen ñi aussi ñu gën a góorgóorluwaat parce que ñoom ala kulli haal lu mën a xew dañoo war a xam ñooy kan ndax ñoom ñoo ëpp ci électorat bi ñoo ëpp ci ñuy wote ñu defal leen parité kon parité bi dañ koo war a nag mérito nag parce que su fekkee parité nag mooy ñu ñëw di xeex ko xuloo moom yaakaar naa delluwaat ginnaaw mooy gën te li may ragal tuuti mooy lañ daloon góor ga dal nu góor gi daa toog mu ne ak mu ne kañ la indépendance di yeex ndax booba nee na jàpp na ne moom
avant indépendance moo dàqoon waaye nag ñun soo wutu dañ dem mu ak ñu ne waaye kañ la parité bi dafiy jeex te jigéen ñi nañ moytu loolu ndax ñoom ñooy yar gone yi ñooy surveiller gone yi ñoo mën ci daayira yi presque ñoo mën fépp ci ëpp ci électorat bi kon nañ ànd ak responsabilité ci li ñuy def ndax réew mii kat ginnaaw am nañ fi premier ministre jigéen mën nañoo dem ba am fi itam présidente jigéen loolu nag ñoom ñoo ko war a jéem a liggéey pour que ñu am ci ñoom confiance loolu daal mooy li tax may daal naa ci participer ginnaaw bi ma xoolee seen reportage bi mu nekk un reportage boo xam ne bu am solo la yéen ñu leen remercier yéen waa académie Minam di ziare suñu xalifa bu tedd bi itam di ko ñaanal Mbàkke bala mu yàgg fi loolu te wér parce que loolu moom Sénégal yëpp war nañoo bokk di ko ñaan ndax loolu itam mag mooy li nga xam ne suñu njëriñ la asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gabon Production, Académie Minam TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.